xana xamul ni goor l'islam nanguna mu am ñetti jabar yo xamna ño bokk mbey ak bay xamna ko sax de ci te ka xaram da ko nangul leer pour mam lool dafa salté té xalé tay la religion musulmane il a autorisé l'homme à avoir deux femmes même s'ils ont le même père et mère. Donc toi tu dois l'accepter de nga nang bolé ñaar ñu bokku nday ak baye ci ben boom koku dafa haram ko lol lañuy wax tahrimu muaqqat waye man na len dafa la haram rek waye haram ngeeg de ko la ci bu la dag man na la haram asdir waye man na la dagal bo také ñaar bo gisé ñaar ñu bokku nday ak baye man nga ñew tak magji am ak mom ay dom bo sa yo ko wacce rek rak ji dagal na la man nga ko tak buma kenn nak lol da salté yalla mo gëna xam li rafet ak li set yépp mo la ko gëna xam jërul nga nan lol da salté man mako def waye nak mënu leena bolé ci benn bom ndax wa antajmu bainal ukhtayni illa ma qad saraf mënu bolé ñaar ñu bok nday ak bay ci benn bom waye bo wacce kenn ci man na tak ka ci dess man nga sax tak rak magji am ak mom ay dom wacce ko dem tak rak ji am ak mom ay dom waccat ko delewat ci magge lolou dara nekku ci man na nek donte ñom ñaar ñoo sax ay cheikh lañ nota yalla waxna illa ma qad saraf inna allaha kana ghafurur rahima allahumma ighfir li warhamni.